man la baye mara borom ci kattanu yalla nek Touba Daru Khodos wala Dakar Guédé way amo 6 ci pharmacie Seydina Mohamed bi dina nek ngin gi new waye man la baye mara borom ci kattanu yalla actualité bi moy match Sénégal bi nga xamné ñi ngi koy amal moy waje ñew suba digënté ma Kenya équipe Sénégal am jafé jafé lo ngir mëna am ay ndam yow xam xol ma lool wa équipe bi mo depuis bimu démarré ndëkna ko wax manam duggu nañ ci waye bimu sori ah bimu sori ndax wa parce que duro mo ñu di waqi fukk di sul kon dafa am ñu yaq wa dafa am ñu yaq ba paré moy équipe fuy dem dañuy xol ba xam jour bi warna dem wala jour bi warta dem parce que amna ci ño xamne su luñu dem rek mu yaq dafa am ñu nekk ci équipe bi waaw té duñ ay jour yu wara andal équipe waaw mu ngi melni tay ngay jënd kër gu am gaaf ñi dem su amé ko ci am gaaf li ngay wuti do koy indi kan la ci équipe bi non mënu ñu la ko wax waye dafa am ño xamne waruñu ci bok ci équipe bi manam loolu bis buñu démé ba équipe bi ñew so ma wowaté comme fi ma léral la lako mais mën nga wax pour am na ñoo xamne peut-être askan wi ñi koy sétal mën nañ xamne ñi ñoo tax équipe bi wow. Ñu génné leen non fim tollu mën tane té dafa am lo xamne day yaq lu bari mais dem gi mom équipe bi mom paré na manam Kenya day door Sénégal waaw suba mom maxi suba bi max show mom Sénégal mu ngi ci génné leen ci génné moy seeni sarax mais suñu amul sarax leen ci génné mu ngi ci génné sarax yeen la non sarax yi mom nekul ne damay tok fi di len ko wax ah lutax da nga bëgg ñu fay la xaaliss non soxla wu may ci xaaliss te it serigne bu jël engagement dem ne da ngay sooy ci équipe bi da nga and ak mom ñew ya wax ni mako wax kenn mënu ci dara Sénégal day kattanu yalla dal xamna ne serigne bu dé da nga ñibi seen ñibi ci mom lu am la dinañ wajaat suñu wajaaté nak mom su boba dinañ len tek ci yoon waaw mais bi mom du bu baax dedet kon ñu baye ba benen yoon waaw baye mom suñu wajaaté ñom suñ ñëwé waj bobu ñuy waj mom dañ leen ci jappalé ci carte mu yalla wax leen yoolu parce que so démé ci ñiñu xam nawétan dañ nal la nangami bi wala équipe bi moy jël coupe bi wala bi du jël coupe bi dañ la koy wax kon maximum luñ 98 ba légui fo né baye mara xam nañ ma wala baye borom ci carte mu yalla waaw kon li sénégalais naan entraîneur mo xamul lu muy def wala joueur ñoo ay du ci loolu quoi ci ay def la wa xam nga nit ki du fekke dañ la calé so démé ba def nek sam xel so démé ba fiñ la wara douré fekk yakal nañ la su boba da ngay rër ci sasi waye man suma né won équipe bi dama ko yobbu bërepp sangam dina ko jima yobbu fofu mais duma ko tek ci galancor nekku luñ la déssel défal preuve liñ soxla ñew ñu jox la liñ la déssel suñ la ko su ñewul nak mom mëno fayu yow mën nga yobbu équipe bi fu sori ci kattanu yalla suñ djubo man waxuma la sori waye ay sarax dongu la lay genn lo ñom man soxlo mu dara ndax Sénégal la waaw.